mën a yomb. ah kay mooy tax gisoo am na benn xibaar boo xam ne ay nit yu nekkoon ci wàllu pétrole. waroon na fay impôt. lu sooy tudd sax FS wàll. dañoo mujj ñoom daw am na ñaar ñu ci teg loxo am na koo xam ne dafa daw daañu lancé benn mandat d'arrêt international pour teg ko loxo. parce que non seulement dañu jalgati ci. wala bañ a fay ay impôt ak taxe. mais dañ ci boole waale chèque bu amul xaalis. kon si ngaliwuñu kenn du politicien du keneen. te ñu mel ni ñooñu ay junni lañu Sénégal. bu ñëpp fayee suñu kees am xaalis. moo tax nag nit ñi il faut que ñu jàppale ñu fi nekk ci wàllu liggéey. foog ñu dooleel leen foog ñu génne xaalis bi ku nekk li nga war a fay comme taxe fay ko. mais boo ko dajalee nag dajale ko nëbb sa ay facture nan lay demee après impôt day am doole ci sa kaw parce que directeur général bu impôt et domaine dafa porter plainte teg nañ ci loxo ñaar dàq nañ ñenn. donc secteur privé bi foog ñu collaborer ak Diomaye foog ndaw ñi am liggéey foog nguur gi itam mën a assainir milieu boobu ba ndaw ñi gën a mën a am liggéey mais surtout liggéey bu am njëriñ nag. bu ñu waxee ci impôt et domaine ci bérébu liggéeyukaay yi foog ñu wax aussi liggéeykat yi nekk ci bérébu liggéeyukaay surtout ci station yi. Aminata. da ngay liggéey 24 heures wala 48 heures bon bu ma tënkee 24 heures au moins mën nga liggéey lu mat 15 millions. wala 10 millions. yow complice bi ci station bi. boo nekkee ci station boo xam point stratégique la moom mën nga liggéey 20 millions yow benn nit bi. nga jaay ko ci carburant. 20 millions yooyu bu ci fukki dërëm manqué da nga koy fay. fukki dërëm laa bu ñu comptabiliser mu manqué da nga koy fay. à la fin du mois sa salaire passé wul 80 000 francs. c'est désolant. donc yow di nga verser presque 100 millions par mois 100 millions di nga ko fay. par mois di nga ko dugal ci compte station bi. 100 millions. 100 millions yow ñu fay la 80 000 francs. ak bépp risque bu ci mën a am. c'est paradoxal. vigile bi nekk ci buntu station bi nga xam ne station bi bëggu sax recruter vigile bi directement dafay travailler ak beneen société intérimaire bu ko jox vigile 50 000 francs lay fayeeku alors moom fi mu toog di ko garder non seulement bakkanam mu ngi ci xottu gerte mais ay centaines de millions la tiim. moo tax secteur pétrole nag xam nga Sénégal itam li ñu fa jubbanti dafa bëri. ñi moom station yi tey ay sénégalais lañu comme ñun. ay victimes lañu ci manifestation yi fi amoon. mais xamuñu ne li ñu nekk victime lu bëri dafa feeñ ci ñoom. Baye Moussa nan nga amee station di jaay carburant et yow ñu considéré la ci catégorie commerçant. ñoom catégorie bi ñu leen boole ci sociétalu Sénégal. ce sont pas des pétroliers mais ay commerçants lañ. commerçant bi jaay gerte caaf am sañ-sañu recruter bindaan kenn du ko exiger li mu ko war a fay ba tax ki koy liggéeyal amul convention parce que bu ñu nekkee ci secteur pétrole am na convention bu leen tënk boo xam ni seeni ay éléments sañu ñu leen a fay lu gën a yées loolu pour bañ a fay pompiste bi benn somme bi ñoom ñëpp tey ñi moo sénégalais yi moom station yi yëpp. di réclame ñu fay leen seen xaalis ci yàqule gi ñu yàqule woon ci jamonoy manifestation yi ma ànd ci ak ñoom nag. parce que ay sénégalais la ñuy recruter di leen fay mais teewul nag yoon foog mu xool leen ñoom. surtout loolu. parce que dañu war a génn secteur commerce doon ay commerçant nekk ay pétrolier station la ñu yor. di jaay carburant ñu jox la licence su benn marque internationale et yow tu te considères toujours comme un commerçant loolu mooy caaxaan. ce sont pas des commerçants ay pétrolier lañu yoo xam ne ñi leen di liggéeyal. ci secteur le pétrole la ñu nekk waru ñoo fayeeku salaire wu 80 000 francs dañu waxante dëgg. c'est nag sénégalais moo iñaan ci moroomu sénégalais moo ñàkk yërmande ci moroomu sénégalais loolu moo tax au nom d'une personne nga mën ci fayeeku 200 000 francs personne bii liggéey bi nga fay ko 50 000 francs loolu sénégalais doo nga ko sañ. moo tax société intérimaire yi il faut Diomaye wax ci. c'est triste parce que rasulillahi li am Sénégal Baye Moussa dafa jéggi dayoo. ñoom ñëpp secteur commercial ay commerçants lañu leen considéré. station yu bëri yi nekk fii Ndakaaru ñu ko moom ñëpp koo ci laajoon sa këyit
carte commerçant la lay war doolu woon mukk kayit wuy jëmmal ni moom mu ngi ci biir secteur pétrole mais mooy comme ciment du Sahel bi industrie bi def 14000 tonnes par jour fukki junniy tonnes ak ñeent nga koy produire ci ciment ba noppi ci te considéré comme BTP ba léegi nga ne bokk goo mine gouvernement bi toog di la seetaan parce que da ngaa yor sax xaalis booy jox gars yi ñu ne pat ub seen gémmañ ciment du Sahel nan lañ ko bàyyi ma ne loolu moom j'interpelle directement Ousmane Sonko loolu moom billaay su ma noppee loolu moom li ma doon wax di ko jëlal lu ci bokk bii moom su ma noppee ciment du Sahel dinaa def lu tout ba jot premier ministre ciment du Sahel mënuñu ko bàyyi fukki at ak nangam mu nekk Sénégal jàpp boppam BTP duñu fay ay impôt duñu fay ay taxes te mu nekk industrie buy exploité 14000 tonnes ciment par jour di dàq nit ñi foog ni xaalisam mooy lijjanti lépp état bi di pertement boobu noonu. te Sénégal te état bu Sénégal am fa sax 10% gis nga ko nii. ñu fa def 18 ans ba léegi avancé wu. gis nga seen four yi nii. 14000 tonnes ciment le ciment de Sahel di produire par jour lii nii ay machines yi ay sénégalais koy doxal de. lii nii wallaahi ñi ko doon doxal ñi ëpp yóbbu nañ leen retraite. dañuy tur retourné waat di nekk ay jours xoolal ñee teg di réymé. gis nga mujjantal ba finish ba yëpp ay loxo koy def ndeysaan. machines yi daw yëpp ay sénégalais ñoo koy dawal ñi yaru saako 50 kilos yi ay sénégalais lañ. gis nga leen ñoom ñëpp ñi ëpp yóbbu nañ leen retraite ñëpp yóbbu nañ leen retraite ku fa kaas ñu yóbbu la retraite kenn du wax naar bi foog ni moom xaalisam moom ci lay doxalee lépp. moo tax Diomaye bu nga wax secteur privé bi nag pour doole leen ak emploi foog mu wax na ñenn ñi nag. ciment du Sahel li mu nekkee Sénégal du dëgg du yoon. des na fa beneen affaire bu ma wër ñëwaat sax. muy Venus tool boobu noonu. tool bi nekk wetu ciment du Sahel bii. ak Kirène ba fa nekk. yow gis nga diggante boobu noonu diggante Kirène boobu ciment du Sahel foofu noonu. bëgg démb rek am na ay xeexoo yu fa am benn promoteur bu dem bëgg faa jël suuf non Diomaye réew mu mel ni góom la fekk réew mi libéraux yi dañ koo yàq ba mu mel ni góomu robaale ñu dem ba ko fi moo tax nag buy commencé il faut mu dóor mu dal comme ni ñu dóoree mu dal ci gars yi station bii nii ameel kii bi impôt noonu la nañu dóoree mu dal noonu ci waa ciment du Sahel ciment du Sahel bokk BTP de min na bokk 14000 tonnes de ciment lay produire par jour loolu moom Ousmane Sonko dina ko dégg tey. farata la. non il est temps parce est-ce que yaakaar du delsi parce que directeur impôt ak domaine changé guñ ko ki fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall moo fi dese ni ba tey. lan moo ko exiger ba tax mu imposer loolu ba ab arrestation di ci am ak ñuy lancer mandat d'arrêt est-ce que du signe buy wane ni régime bi changé ci kaw tàmbali na def impact. parce que directeur bi fi nekkoon tey domaine ak yooyu lu tax ñoom. exiger wuñ ah. Baye Moussa wax dëgg yàlla Baye Moussa loolu moom loolu kay daanaka question bu tontu boppam la. fii ku jubul woon di nga jubal. parce que DG bi fi newoon moo fi ne ba tey. waaye moo fi nekkandi rek. moo fi nekkandi. ñi defaguñ fi 1 mois de. Baye Moussa moo fi nekkandi rek. kon lu tax mu baral jéego yi bay arrestation ak yu ni am di am te amul woon. fa ñu jëm a tax moo fi nekkandi rek. mu ne ko fa ñu jëm a tax situation oblige rek. xam nga daanaka Baye Moussa question bi tontu. waaw boppam yéeme na fa ñu jëm a tax. changement daal bu xasee ba am. yéeme na fépp lay maas. macha allah dañuy jaar ci li nga xam ne moom moo di yor-yor maam Khalifa. voilà yor-yor la ñuy xëy ak.